tey dana ko yombalal yoon wi ma ngay ñëw xamsu xisaalin tuujibul wusula liman baral furu'a wal usula nee na juróomi mbir a ngi yoo xam dana yombal ak yegg ci yàlla juróomi mbir ba ci njëkk mooy fonk julli mbooloo gis nga nim lay formé hein boo doon seet tey li ma la wax ne la kon discours yi lu am solo la ci nun mas naa fay dégg kilifa gu mag jërul sax sëñ Seex Mati Lay ci ak xilaafaam mas naa ko dégg ci ab discours am muy soññee ci julli dem na ba ne jumaa joo fi dem sa ñetti sàpp yu njëkk yi sax du fees loolu maa ko dégg sa nopp bopp yi kenn waxuma ko maa ko dégg te ba mu koy wax moo nekkoon xalifa général murid di fonkulu julli ndax dem na ba gis ne jumaa joo fi dem jàkka joo fi dem ñetti sàpp yu njëkk ya du fees loolu moo ko waxuma dégg ko loolu nag kon maanaam sori na ci moom te it ñun ñi ñëpp seetlu nañ loolu képp kuy dem ci jumaay wala ci jàkka yi seetlu nañ ne ñun du ñuy dem kati jàkk ñun bu ma waxee ñun nag waxuma kenn waaye ñëpp laay waxal kenn génnu ci waxuma kenn nag waaw waaye ñëpp laay waxal ndax dëkk bi buñ la limalee fi ne ciy jàkka joo fi dem kër ya ko wër am na ca kër yoo xam ne kenn du fa génne di julli ji ñoom yaakaar nañ ne jàkka moom wala jumaa màggat moomutul njariñ rek moo fa war a dem boo demoon ba ca marché ba ña fa nekk nga xam ne marché ba mooy seen kër fa la ñuy yendu marché ba am na marché yu am jàkka waaye am na ñoo xam ne seen buntu place la ñuy jullee xoola googu réer yow marché bii nga nekk fépp ay yoon la ñii dem a ngi dem ñii dikk a ngi dikk ñii dugg a ngi dugg ñii génn a ngi génn jàkka jee woote nañ fa julli nga bañ a tëj sa place dem julli ji waaye nga bëgg a toog sa place di julli nit ñi di la romb yi dem ak a dikk yow li ngay def ku la ñeme woon dalay wax ne dalay xamal ne la julli woo da ngay fo ndax julleekaay baa nga nee ña bëgg a julli dem nañ fa ndax woote nañ fa waaye yow jàpp nga ne boo tëjee lum gàtt nit dana fi ñëw ku doon jënd du la fekk ñàkk gëm yàlla gaa ngi noonu kon loolu discours yi gën a actuel ci la bokk yiñ gën a war a waxtaane ci la bokk jàkka yi bari na jumaa yi bari na fonk nañ ko lool mën nañ ko tabax lool waaye du fees loolu waxuma ko kilifa yi ñoo ko wax sàpp yu njëkk yi du fees sun jumaa yi julli ajuma boo fi demee daanaka danga dem ba julli jot dangay dem ba imaam bi di xutba nit ñi dugg par kenn dangay dem ba imaam bi di xutba te wolof wu juddoo ci biir wolof yi jàng wala bu jàngu suñ mu dégg ñu naan buñ noddee nodd gu njëkk na nga bàyyi la nga def julli ji même boo julli jiw tëjal loolu defe naa ne lu nit jàng di jàng dégg nga lool nee nañ ajjuma bu ñu noddee nodd gu njëkk gi même bu fekkente ne mënoo julli ji am nga ngànt tëjal waaye nodd gu ñaareel ga moom day fekk imaam nekk ca fa muy xutba bu nodd gi daanee rek mu tàmbale comme mu fekkul ci jumaa ja rek tardé nga fii ndax noonu la ñuy doxale déedéet jàkka joo fi dem jumaa joo fi dem imaam bi day dem bay xutba nit ñi dugg ko génn da ngay gis sax koo xam ne mi ngi toog ci biir jàkka ji waaye kuy nelaw la gën a nuru ci kuy dégloo loolu fii la am kon jot nañu fàttali nit ñi bokk na ci yoon wi gën a yombal ak dem ci yàlla Sëñ Tuubaa nee na xamsu xisaalin tuujibul wusula liman baral furu'a wal wusula yàlla mi bind lépp ak ñépp ku bëgg a yegg ci moom juróomi ngi yoo xam na nga ko war a fonk ba ci njëkk mooy julli juróom awwaluhu salaatu fil jamaa
fa innaha tajurru xayrata. ñaareel ba bàyyi ku jubadi maanaam bàyyi jaxasoo ku jubadi. Sëñ Tuubaa waxoon na ne radiyallahu anhu jullit daa war a bakku bon balu bon bàyyi fa ñuy defee lu bon. gis nga yoon wi ni mu yombe lépp loo xam ne dogu nga ci bakko faaw nga bàyyi waale ka nga ko doon defandool bàyyi fa ngeen ko doon defe. boo ko deful rek du yomb. ñi bëgg bàyyi tux ñëpp ba noppi toog ak kuy tux danañ delluwaat ci tux. ñi bëgg bàyyi naan ba noppi dem ca bis roobay ànd ak ñoom ñañ doon naanandool danañ naanaat. kon loo bëgg a bàyyi dangay bàyyi ka nga ko doon defandool ak fa ngeen ko doon defe radiyallahu taala anhu. kon ba ci njëkk mooy julli juróom. ñaareel ba muy bàyyi lu bon. wa thani tarku zi inaadin wa fasaad fabia wala tuqil wala taxsal kasaad. nee na ki bon ak li bon bagal lépp lu la nar a xañ suural loola. lépp loo xam ne danga ko nar a ñàkk ci bàyyi gooy bàyyi lu bon nee na loolu bu mu la naqari. boo ko ñàkkee diir bu gàtt sunu moom dana la wuutal lu gën loola lu ko gën. wa saani tarku si inaadin wa fasaad fabi wala tuqil wala taxsal kasaad. ñetteel ba addu'a inda xasdika li xaajatin. wa thaalisu du'aau inda xasdika li xaajatin isra tafus bi xasdika. Sëñ Tuubaa nee na ku jëm ci yàlla war ngay fonk ñaan. xam nga ñaan du leen dul rek di xamal yàlla ne ko man yow dong lay suuraale, yow dong lay bàyyi xel, li may bëgg yow dong laa ci yaakaar, yi may ragal di ko bañ yow dong laa bëgg nga dox saa digg moom. koo xam ne lu mu jublu dékk yàlla ay yoxo mooy yaakaaruma keneen, yaakaaruma leneen yàlla daa bëgg kuy dellu ci moom ko maanaam di ko ñaan ndax am na ñeneen ñoo xam ne buñ amee soxla ci yeneen la ñuy dellu, ñoom yooyu lañ gëm. waaye yow na nga won ko ne ko man gëw ma dara, gëw ma lenn lu la mooy, yow rekk laa xam, yow rekk laa gëm, li nga yor rekk ci laa bëgg. ñetteel mooy addu'a. wa thalisu du'a inda xasdika li xaajatin. yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon nañu li ñuy wax istixaar mii ñuy wax. yonent bi nee woon na jullit lu mu dugg lu nekk war nay def istixaaram. istixaar mooy xamal yàlla ne ko man kat lii kat samam xel dong moo ma xiir ci dem, xañ na mën naa cee amee lii ak lii moo tax ma jublu ci, moo tax ma bëgg ko, waaye yow dong laa ci yaakaar. bu fekkee li ma ci yaakaar mi ngi ci, yàlla yow muy yombal mbir mu yomb nang ma ko yombalal. bu fekkee li ma ci yaakaar nekku ci, nang ma ko daal di puusal mu jëm ca àll ba, nga andil ma li may jëriñ. loolu rek mooy istixaar. ñaan gi ñuy jàng ci istixaar loolu rek lay tekk. istixaar du looy fanaanoo, du looy geganoo, du looy dara. istixaar da ngay toog ba mbir mi nga jublu nga waaj ba jekk julli sa ñaari rakka daa dina yàlla lii may wuti su fekkee gën na ci man yàlla nang ma ko yombalal, su gënul ci man nang ma ko puusal fële te andil ma li gën ci man. xoola boobu leetar ni mu amee solo ak ni mu leere. koo xam ne lépp loo jublu ni nga ciy dugge yàlla dana xam ne yow moom rek nga am, moom rek nga doyloo, moom rek nga yëg, moom rek nga faale. kon ñetteel baa ngi noonu. kon Sëñ Tuubaa ne jullit bi bëgg ak doxam dem ci yàlla yomb daa war a fonk julli mbooloo, daa war a bàyyi lépp luy niroog lu bon ak ku ñuy ak ku bon ak fu ñuy defal man da ko war a ba. ñetteel ba daa war a fonk ñaan di dellu ci yàlla waaye dafa war a xool yàlla ci jaamam ñi. loolu nag lu am solo la. gis nga yàlla boo ko xoolee ci jaam ñi jàpp na lu nit nuru lu ñàkk solo, loxol yàllaa ki bind, ndax yàllaa ko melal nii, yàllaa ko bind. loolu boo ko defee doo xeeb kenn
tey ñépp ngay naw ndax yàlla ngay xool ci ñoom wa rabiu itibaaru xaqi sil wara fiihim li wajhi xaaliqin xat sa wara yàlla mi leen bind melal leen nii mu mel xool ko ci jëmm yi xool ko ci nit ñi doo xeeb kenn kon ñépp ngay naw ndax ku ci ne suñ borom moo ko bind kon ñeenta nge noonu fonk waxtu yu juróom bàyyi lu bon ak ku bon fa ñuy defe lu bon waaye di fonk ñaan di dugal yàlla ci seen mbir te di ko yaakaar di gën a dëgëral sëg dimbali koo yàlla te yeneen yi nga teg leen fee te yaakaar yàlla wóolu yàlla dimbali koo yàlla waaye ñeenteel bi nga xool àq yàlla ci nit ñi àq yàlla ci nit ñi àqam ci ñoom mooy ay jaamam lañ seen àq ci yàlla mooy seen buur moo leen bind loolu boo ko xoolee rek dootoo xeeb kenn dootoo doyadal kenn ñépp ngay fonk te jàpp ne loxol yàlla mu xereñ mu xarala mi moo def ñii nin mel def kee mu mel ne def kee mu mel ne def kee mu mel ne neen juróomeel ba nag te muy bu am solo yi nga xam ne ku bëgg a jëm ci yàlla war nga koo sóoraale sëñ Tuubaa nee na mooy al iqsaat mooy digg doomu bil qistaasil mustaqim wal xaamisul iqsaatu laa tufarrita wala takun fi ay shay'in mufrita laa ifraat wala tafrit bul néewal waaye bul ëppal bul jéggi dayo na nga digg doomu loolu bu ko nitu yàlla waxee dafa jaarale ndox ma fam daan jaar yonente bi lu mu wax xayrul umuri awsatuha yonente bi neen mbir mu nekk la ca gën mooy la ci gën a digg doomu Sëñ Tuubaa ne digg doomul ci lépp na nga digg doomu ci lépp bul néewal ci lenn waaye bul ëppal ci dara loo néewal rek manquement feeñ ca waaye loo ëppal rek ak jéggi dayo feeñ ca wal xaamisul iqsaatu laa tufarrita wala takun fi ay shay'in mufrita kon juróomi ngi noonu yoo xam ne Sëñ Tuubaa nee na ku jëm ci yàlla nanga ko sóoraale nanga ko dimbandikoo waaye ma ngay wëyaat ma ngay dolli wax na fii juróom yu ñu war a sóoraale waaye ma ngay dolli yaa taalibal wusuli lil maliki arbaatun xaalif lada suluki yow mi sàkkoo jëm ci yàlla li nga xam ne mooy buuru ñépp ak fépp ak lépp ñeent ngi yoo xam ne na nga wuuteeg ñoom xaalif arbaatan xaalif lada suluki xaalif hadihi al arbaa lada sulukika ilallahi boo dee soobu jëm ci yàlla wuuteel ak ñeent ñi humul ida li kulli man arada taata man yuulil fatal murada Sëñ Tuubaa nee na ñeent ñi ma la bëgg a wax de ñooy noonu képp ku jëm ci yàlla ñeent ñi mooy sa noonu ma ngi koy lim iblis ba ca topp mooy bakkan ba ca topp mooy bànneex ba ca topp mooy àdduna iblis bakkan bànneex àdduna mbokk yi li tax jàng baax li tax la ngay jàng nga muy wax joo jële ci ko ci nitu yàlla dëgg ci ko la doy baax day tax mu wóor la yow mi yaa ngi ak dara xam nga wax ji ku ko jël xool ko ba xam li sëñ bi di wax nga jàpp ci yooyu yow dana la wóor ne lii nga jàpp lu dëgër la maanaam sikki sàkk woo yoxi woo danga am lu la leer ci li nga yore humul ida li kulli man arada taata man yuuril fatal murada iblisu wa nafsu kadhalika al hawa wa mislu si dunya mutiuha hawa ñeenta nge noonu yoo xam ne nit yàlla yépp
dañuy laabiire nit ñi dañuy laabiire seeni taalibe ñu moytu ñeent yi. xam nga wax na la juróom ji lay yombal sag yegg ci yàlla wax la yent yi lay gàllankoor kii wàccoon ak yow waxuma la sax moom mi ko wax waaye ki la koy jottali sax daanaka wàccoon ak yow ndax amul kenn koy taxaw ci kanamam ci jamono jii ak lu mën a doon ci yow mu wax la discours bu gën bii ci yow. discours bu gën bii ku am ñaari nopp mënu la ko wax. juróom yi moo lay yombalal sa sag dox jëm ci yàlla ñeent yi moo lay gàllankoor. tàmbalil nga xam tàmbalil juróom yee nga fonk ko te nga moytu ñeent yi. diir bu gàtt ngay dox rek waxuma la yow waaye ñi lay gis dañuy xam ne yow mii léegi keneen nga yow mii keneen nga de soppiku na kii de soppiku na waaw. fal tas junil kulla mi ngi lay wax nag yooyu yëpp nag yii daf may fàttali damay fàttali Munawwir Surur ndax nii la ko fa waxe fal tas junil kulla wa kassir silaah watlub wusulan lilladi yu'ti al-falaah. nee na mboolem ñeent ñi ku ci nekk na nga yóotu ngànnaayam li mu yore ci loxoom nga damm ko ba noppi ne ko yóot moom dugal ko ci kasoom tëj ko. xam nga agresseur bi nga xam ne jël nga arme ba mu yoroon ba noppi moom nga jël ko ci kaso tëj ko kooku moom feeg muy génn lorom moom di jeex na ci nit ñi mënalatul kenn dara. Sëñ Tuubaa nee na ñeent ñii nii nga leen war a def yéemu ca de dalaa wax ñeent ñooñu ku ci nekk luy arme moom ak fan mooy kasoom. kii lu mu waxut lépp la wax bawul dara. fal tasjunil kulla wa kassiri silaah watlub wusulan lilladi yu'ti al-falaah fal tasjuni shaytaana bil juu'i al-wasat wal tasjuni dunya bi bughdi man qasat wal tasjuni nafsa bi kathrati sahar amma al-hawa fa sijnuhu sumtun zahar. radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. nee na seytaane xiif bu digg doomu moo koy yar. nee na bakkan deel jaamu yàlla guddi. bànneex nag nee na nga wàññi sab jaxasoog nit ñi ak say wax. àdduna meene danga koy wan gannaaw won ko ne ko yow safoo ma maanaam àdduna moom danga koy colaas danga koy xamal ne ko safoo ma man faale wu ma la. maanaam bul ko won xemmimteef bul ko won ne ko yow man sama xol dafa seey ci yow déedéet wan ko mbañeel. ma ngay wéy nee na yaa ayyuhal muriidu laazimil adab fa innahu yakfil balaa wal wadab. mbokk yi bu ne yaa ayyuhal muriidu xam nga boobu woote la bu riche. yow mi bëgg a dem ci yàlla na nga taqo ak i teggin. gis nga mbokk yi teggin tem bu kenn mënta peek mooy tegginu ak nit ñi tegginu ak jaww maanaam ak jaww ji alal yàlla ji nga xam ne xamuñu fu mu dale xamuñu fu mu yem dañoo war a tegginu ak moom. loo ci soxla nga jëriñu ci na nga ko war a jëriñoo te bañ caa yàq dara. xobu garab gi sax boo ko soolul bu ko wat. tegginu ak atmosphère bi tegginu ak jaami yàlla yi loo bëggul ko la ko def bu ko def kenn. tegginu ak sunu boroom moom mi la fi indi lim la fi doyee nanga ko def fam la yebal bu la xoolee na la fa siin lam la fa sant na fekk nga di ko def. kon ku ne ak nañuy tegginoog moom nañuy tegginoog moroomi sunu moroomi jaam nañuy tegginoog atmosphère bi nañuy tegginoog ak yàlla nañuy tegginoog ak sunu bopp bañ a yàq cër yi yàlla poosé ci noonu. cër bu ci nekk ñu jëfandikoo ko ci li tax yàlla wutul nu ko. kon tegginu bam la joxee waajtaay yooyu yépp nag nee na la nag bul dem mukk bay gis sa bopp. foo toll rek na nga woyof na ngay toroxlu na ngay feeñal ay teggin
ndax fa la njariñ nekk yaa ayyuhal muridu laasimil adab nee na teggin day dana fekk lépp lu ñu war a mën a ragal ak lépp luy indi ñaawug mbir kon teggin kon mën naa fekk lépp lu ñuy ragal wa minhu teggin it gis nga Sëñ Tuubaa dafa méthodique maanaam lu mu wax lu nekk da cay dugg tuuti ngir borom xel yu gàtt yi comme man ñu man caa jëriñu du ko wax rek bàyyi da cay dugg tuuti mu ne la teggin wa minhu rahmatu saxiri bi ihtiram man kaana fawqaka fa daa nahjul maram nee na bokk na ci tegginu nga yërëm koo xam ne yaa ko féeteeg mag wormaal ku la féeteeg mag waaye nag nga nawloo nga respecté sa moroom loolu it bu ko nitu yàlla waxee dafa jaaral ndax fa mu war a jaar ndax yonent bi jàngal na ko ci ab hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa saalat ummati bi xayrin maa daama saxiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saxiraha sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet duñ deñ mukk di nekk ci jàmm feek mag a ngi yërëm gone di warmaal mag salawatullahi wa taslimatu alayhi wa minhu idmaanu nasihati liman raaytahu min al baraya fi saman Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li am solo it li julli di war a làmboo mooy di def lu baax ci ñëpp di laa biire jaame yàlla yi bul gis dara lu nar a yàqu nga di ko seetaan wala nga ne sama yoon nekku ci déedéet bu dee daa laaj waxal bu laajee jëfal bu laajee noqil bu fekkee noqi moo koy defar noqil bu fekkoonte ne ñun ñëpp ñi ngi gis lépp loo gis lu nar a yàqu nga man ca dara nga def ko kon dara du yàq ci pénc bi dara du fi yàqu gis nga kon même coowul jamono li ñuy coow naan ndox mi bu fekkoonte ne ñun ñëpp nekk nañ yor nañ melokaanu jullit bu dul romb lu man dara te jéemu ko ca ñëpp buñ yoroon jooju jikko kon doo romb fi benn taataa ndax koñ boo dem taataa ba fa ne waa koñ ba buñ dajaloo woon def seeni effort danañ ca man dara rawatina suñ dëkk bi nga xam ne ay daayira la feese daayira buñ defoon seen yitte taataa yi yëpp ñu defar leen bu jaree sëkk ñu sëkk ko bu jaree def leen ñu def ko kon benn at danañ ci lijjën taataa yëpp lu ci ab taataa buñ demee ba taataa yu ndaw yi jeex ñu song yu mag ya waaye dañuy coow rek léegi li tax jamono gën a doy war fi mu ne nii ñëpp yaakaar nañ ne benn baay lañ am muy rajo yi fa la ñuy jàmbate délégué de quartier bi sax léegi day woowaa rajo ba nañ ñu dimbale waaw nguur gi nañ ñëw waaw di coow di jàmbat délégué de quartier koo xam ne yor nga kàddu mbooloo war ngaa mën a xalaatal mbooloo mi wala nga woo leen ñu lijjanti seen bopp jafe-jafe yu bari yu ñuy jooy la koy saafara mi ngi ci sunu xel mi ngi ci sunu biir waaye nag dañ koo xamul wala exploité wuñu ko aljamaatu rahmatun daal bañ koy wax bañ naan aljamaatu rahma asar laa ko gën a teg waaye dëgg la wax ju rafet laa ko gën a teg waaye dëgg gu wér a wér la waxoon naa ko danaa ci dellu siwaat problème biñ gën a am fi ñu nii muy inondation bi taataay bu fekkonte ne kàddu kilifa jiib na ci ñëpp jógandoo waa dëkk bi yëpp nga xam ne keroog kenn du ubbi sa place borom wote yi du yóbbu nit ñi ci taataay ñu di ko lijjanti diir bu gàtt taataay yëpp danañ jeex yëppay jeex man loolu wóor na ma mbooloo mën na lu ne waaye nag koñ bu nekk la fa ne ci daayira ak la fa ne ci mbooloo ku ci nekk yaa ngay xëy say soxla di jàmbat di woo ci rajo yi di coow di jàmbat te kenn jéemu ci dara te kañuy woo muy nguur ga nañu gouvernement bi dimbale autorités yi gisuñu fi kenn liñ man ñun buñ dajaloo woon autorités yi mënuñu ko
waaye nag maa kul asaf jamono ji jamonoy coow la waaw jumtukaay yi nga yor pour ñu déggal daay yomb da ngay daal di woote rek wax la nga bëgg a wax wala sax jërul woote da ngay wax rek boo noppi nga tëmbal ko ci ca teen bu teen mag ba ñuy sànni lépp bu ko defee jafe-jafe yi day mujj yàgg ak yeneen gis dëkk boo xam ne la fa ne ci nit mat na junniy nit ñuy jàmbat école bi daata école bi duñ jàng école tijji na bu école tijjee te li fi ne ci nit mat junni bu ñu yenn woon ci école ba da leen a doyu leen école bi doyu leen bu waa dëkk bi xëyoon danañ ko bale ba mu set sëkk taataa ba fomp lépp ba nga xam ne xale yi bu ñu xëyee dañ mën a dugg problème boo fa gis rek lu ko mën a lijjanti ci mbooloo am na ci suñ biir waaye dañ koy bàyyi foofa ba noppi di coow rek loolu nag yàlla na ci yàlla dimbale ba mu deñ kon maa nga ca lii mooy juróom fukkeelu way wi wa minhu idmaanu nasihati liman raaytahu min al baraya fi saman bokk na ci li loolu daal nga saxal di laabire ñëpp ku ne daal dee ko dëy la koy jëriñ waaw faltan wi tawbatan lidil isyaani li wajhi man naha an tuxyaani wa fi lxadisi laa tasaalu ummati kun daqtidain bi hudal a'immati kii boobu andi woon naa ko léegi hadis boobu wala takun taaliba xaqi nafsika in rumta an takuna fawqa jinsika fala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin bal isbira xata yakuna taalibal mujalasa minka fajalisu bila mujanasa fa haysu